salaamaaleykum. waaleykum salaam waaw kii du grand as. waaw da nga def. nañ la gis de. dëgg la kay. yaa ngi si jàmm. ça va alhamdulilah. yaa ah mais namoon nañ la nag. mais sañ sa nga de grand as. ah merci beaucoup merci tey moom noonu kon tey paa bi ñëwul quoi. paa fan yow moom yow ngay xale bu ndaw. ah bon. mais tey ma la préparé dara. non man nag ñeexu ñebe laay naan. ñeexu ñebe. dégg nga sa nganuk nopp demal ngay kandang-kandangi kii ay xale bi jommal na ma. rafet na. rafet na kay. ni nga doojee. Zeyna lan la. du dara. wuy ma. numéro grand as doo ma ci dimbali ngir yàlla. soxla naa ko trop. ma chérie su ma sañoon nga def ndànk en plus mag la te yow tu es très jeune lan ngay daw bay daanu. mais man moom laa taamu. umpaañ rek moo ñu mettre mal à l'aise mais moom dafa ma nduroo ku baax gaa bu cool la may nduroo boo ma si mënee jàppale daal nga jàppale ma si. baax na man damay ñëw dem nii damay déposer mante ci papa. waaw baax na sax occasion déposé waaye ma ci tari ba sax. waaw ñu dem. aca ñu dem ci papa. andi sama sët. waaye yaay kenn yaayam. gisuma ko. ñang baalu mii nag lépp lu mu xam ci sa waa ji soo buggee dégg dëgg day dinga ko dégg ndax yow comme danga ko solo robb avocat bëgg ko tudd bëgg ko taas te dara nag doo dégg ci dara ci moom ci lu nit wax walla kay nga di ko dégg te ba pare bañ koo nangu ñang nag ma ngi nii tumu ne lu teew ñuy nataal. damay toppi sa tànku yaay rek lépp lu mu la wax dëgg la ndaxte bu dul benn du ñaar maas daf may seet si di ma joytu ma koy muñloo mais dama gis ne lépp loo ko wax day dugg fii génn fii ba pare nag li ci gën a yées mooy dara du fa des xam nga sax mën nga jàpp ay beñe di koy maye mu dese la tuuti diw nga niinal say loxo daal di cee laal tuuti ndox diwoo maanaam neexu la waxal te it nag lu toll ni sa jabar indi xaritam bi say kër nga war a dem naan da ngay séq ak moom ba mu ñëw bett la dafa diis quoi waxatuma la xam nga bureau ba ki nekk en face noonu xale bu jigéen boobu kooku tamit ñëw na di kalaame si il me dit Mass da ko doon saytu encore muy ay affaires yuy dajaloo ci kaw tu vois un peu man nag vraiment wax rek laa man li ma ci bëgg xamalal la na bàyyi quoi na arrière xam nga te fu mu dem kii gaynde bu tëx la yëgulu njiin wax mais bu tëxee nag yow it yaa ko war rek pour sàqañ ay noppam waaw lu ma ci mën amee xam nga kon dinaa la woo woo waaw man aw ma téléphone sama téléphone suba la toj yàqu
xam nga Ibou iPhone bi nekk Thiès marché central. Ibou men waaw. waaw xam naa ko. kon kay jeex na yow dinaa ko woo. comme ça ma ne ko mu yónnee la benn. mu indi ma iPhone bi. mais waay. waaw baax na incha allah amul problème. maa yaa ngi surveiller géej gi. maa ngi koy surveiller wow na koŋ waaye nag géej gi vautour yi dañ koo wër de ak bukki yeeg tilli yeeg lépp ko wër segg yi. mère ku yore iPhone. warut a jàmbati vautour ak ay bukki. fi ñëw nag na ma ko wax. dara duñu rëcc yow man rek. boo fi kenn duggati. dugg booy bi moom bàyyi ko ak man dinaa yàq xel bi. yaa fi ne. ba nga xam ne dootu fi ñëwati. yow yaa fi ne. ça va naa def. ça va bien Mass noo def xamee woo ma. Seynab Fall. waaw man la Seynab Fall kay. ça va. ça va bien. mbaa jàmm la. jàmm la kay yow laa soxla woon. egsi. yaay. waaw. ki sa xarit la Seynab sa xarit la Nabou Fall bi daf noo def man Fall laa sant sa bàjjan laa moom yow sama doom nga. dëgg la kay yaa ngi si jàmm. toogal. na nga def. ça va bu naka baax seen waa kër. ça va yow si jàmm bu baax a baax. mbaa sonnoo ci yoon. déedéet sonn ma noonu. waaw. toogaayu xale moom mag amu fa yoon. mets-toi à l'aise nag yaa ngi sa kër. merci beaucoup. bu la neexee sax bàyyeeku. Mass toppatoo sa gan ma yegg ci biir. waay. Seynab naa def. ba ça va. ça va bien. alhamdulilah. macha allah. alhamdulilah. ana madame Guèye. problème madame Guèye de moom fi indi pour jéem a waxtaan ak yow. macha allah kër gi leer na sama yaay kay lii lay wax ñëw jonga ma piir nii la sàngara piir baay màndi boo bëggee màndi dëgg da ngay jël sum bi jeex da ngay dékku mbër waaw jonga kii xàmme naa ko de sàngara piir baay màndi waaye Johnny Walker dafa ubbi tànk yi tànk ubbi ko bul bàyyi tu te trompes normalement sax yow yaay yow kii mooy gat Mass danga ko xaw bu baax xaw ma ko ndànk sax xàmme naa da la ka présenté fu ma nekkul moo xàmme nga xamante ngeen xàmme nga ma ngay lamsal noonu xàmme na ma bu baax kii lu mu espionné la fi wut si kër madame Guèye la nekk bi war a gérer fii te diseer ki war a gérer te diseer jéeg bi war a gérer te diseer yow bàyyi ma jéeg bi war a gérer te diseer ko yónni laa la Mass du ngeen yeggal fii waxtaan bi jonga ma du ñàkk daagu waale ñu xam na ne xam nañ ko bu baax dafa war a jàpp yow kii sama xel mii ni mu dale woon yow yaay bàyyi ma am na lu ma la nettaliwul tey nag moom am na lu ma la nëbb xam ma dem ngay kër ga na la nekk umpaañ dan bi man umpaañu dan umpaañ dan boobu bëggoon doon ko buux doom bu ma tudd kooku de fa la ne mais yaay madame Guèye xam nga nu ko def teg ko di ko jaay Sénégal njaay wanteer njaay yomb la njaay kalandoo lan ko def ku dugg génn maa ngi fa fekk lu gàtt mu indil ko fleur ni ko l'amour de ma vie xaw ma l'amour de waaw lu Mass di doyee ti kii moo ma jaaxal waa Mass moom day waccu naanaat ko bien bon parce que madame Guèye man dama ko bëgg te def naa lépp li ma mën woo naa ko téléphone dem naa fa jamono ji nit ñi naan man dama ñàkk ful la ma ne ku bëgg da ngay ñàkk fu la ñàkk fayda ñàkk jom. mais jaral na ma ko. waaw lu ko jar ko jar. parce que duma xool duñu toog ay années essayer fonder une famille. franchement ba tey jamono ji moo bëgg a yàqu. loolu lu mu ko nangu te lépp lu ci war. man dinaa ko def pour récupérer waat sama jabar. ok loolu moom bëgg naa ko dégg te d'ailleurs nag gis nga fee ne maa ngi la fay nekkal bu baax a baax a baax te yow sax xam nga ni nag madame Guèye day sagu rek waaye yow la bëgg oui ma mais nag damaa bëgg nga jàppale ma de. loo bëgg wax. léegi naa da am nga benn xarit boo xamante ne sa gaayeen la. bu ñu la séenee seen ko fa daf maa neex maa bëgg nag nga jox ma numéro. xala Dan. Dan grâce man ak yow wax de. grâce.
grand askay. da nga ko nopp. boo gisee di may wax ak yow sax nag xanaa war ngaa comprendre. jëlal. ok. seet. Maman Diop borom Ndar ma copine adorée. billaay noonu laa la namee. Maman Diop maa ngi lay waat. nekk mu gaaw ça va? sant yàlla baax na. yaa ngi ci jàmm. Aji dama bëggoon xam réellement est-ce que takk suuf bi nga ma doon wax su ma ko defee di nga waxtaan ak sama jabar. ok léegi gis nga loolu boo ko defee ba pare damaa bëgg sama jabar boo waxtaan ak moom nga nekk Waly Diouf moo ma ne gaase lépp coup bi lépp Waly Diouf moo ko def nga expliqué aussi nga ne ko man ak Waly Diouf dañoo neexawul loolu moo tax moo bëgg ma indi problème sama biir couple. mais Mass Waly yoonam nekku ci. non mais attends yow takk suuf nga bëggoon léegi am nga ko kay dafa li ma bëgg Waly Diouf ma nekk ci ginnaaw ci lépp. waaw d'accord. mais xoolal affaire paa yi nga doon wax léegi loolu lu mu war mu demee. paa yi nañ ko gérer. di nga ko gérer ok super. waaw doo toog. non non non. maa ngi koy mun ngaa toog de. yaa toog fi sax ay Mass day ñëw rek dem. waa tey kii de am na xatal xew. mat na. lu mat foofu. takk gi. day bay na. future madame Guèye ngay am nii. allo ëpp na. ok léegi nga xam nga lan moo des. lu des. di lu paay. nga réglé ko. loolu day jëz. Ablaye Ndoye ak Baba. ci yooyu rek la ñuy dox. mais est-ce que lii dinaa ko antam. émission ci mim réew. lan.